mi ngi à 4,6 années-lumière mi ngi à 4 années-lumière boo jëloon tey benn navette yiy voyager ci asamaan si jëm ci Proxima de Centaure muy déplacé wu 13 kilomètres par seconde parce que navette yi ngay gis ñuy dem ci weer week yooyu vitesse yooyu la ñuy déplacé entre 11 13 15 kilomètres seconde maximum mooy vitesse bi lay permettre nga mën a génn ci sunu espace bi. Attraction gravitationnelle bi fi nekk li lay may nga xeex ko ba mën génn il faut nga am puissance su vitesse su 13 kilomètres seconde boo jëloon benn Apollo buy def 15 kilomètres seconde jëm Proxima de Centaure da ngay def ci yoon wi 90 000 ans soo ko egg 90 000 ans juróom-ñaar fukki junni at moom ngay def ci yoon wi soo ko egg ci biddéew bi gën a jege boo jëloon benn avion jëm fa te 4 années-lumière la soriwul. léegi nag quasar yi nga xam ñu ngi à 15 milliards années-lumière loolu nu ko doomu aadama mën a tuddee te ay galaxie lañ galaxie bi ñu gën a jege mooy Andromède moom la ñuy wax M31 mi ngi à 2 millions et quelques 2 millions d'années-lumière donc fusion boobu ci la yàlla commencé na génnee sunu jant bi taal ko génnee sunu suuf si ni muy tourné waaw muy nekk suuf aw xal la rek benn xalu safara ci waxin. benn betteex boo ruyal ba mu nekk ndox nga wiccax ko mooy suuf si léegi nag ni muy tourné ci jaww ji nii di dem di traversé mu ngi poussière baa ngi dal ci kaw mu koy lëmas ci kaw di ko ci lëmas ba mujj mu nekk ab boule bu rond nekk planète Terre mu defaat ay millions d'années ay milliards d'années luy dund soog cee tàmbalee dund mu am ndox géej gi boobu amul géej suuf si. amul géej amul montagne amul dara garab ak ñax kenn waxu lay waxam oxygène bu ñuy nooyi sax amu fi carbone kese moo fi nekkoon te yàlla dafa bëgg ñu dund fi ëllëg te gàncax da cee war a am ay mbindaafun dañ ci war a dund te dafa tàng parce que y a 150 degrés moins 150 degrés moo fi nekk parce que boobu les couches atmosphériques ñëwagul mooy juróom-ñaari asamaan yi mu lay wax noonu. ni moom la ñu sësale mu ëmb suuf si fa xadaahunna sab'a samaawaati fa awhaa fi kulli samaa'in amraha mooy ionosphère thermosphère mésosphère stratosphère couche d'ozone chaque couche asamaan yooyu ñoo ëmb suuf si benn bu ci nekk dafa am rôle bu muy joué comme ni ko yàlla wax fa awhaa fi kulli samaa'in amraha loolu lu yéeme la alxuraan da ngay xam ne ci yàlla rek la mën a tukki ñu wax asamaan bu nekk rôle bi mu war a jouer effectivement cette couche yooyu benn bu ci nekk am rôle bu muy jouer bii pour les températures du ñu am ci tàngaay yu metti bii chaleur bi jóge ci jant bi da koy sànni bii pour astéroïdes yi dal day rebondir ci kawam dem bii moo ñuy permettre ñu mën a teg ay satellite bii bu ci nekk rôle am nag beneen ceinture bu mag bu ko enveloppé bu ñuy wax la ceinture de Van Allen wala le champ magnétique de la Terre la magnétosphère boobu mi ngi à 1,5 million kilomètres moom moo ñuy protéger sur les vents solaires wa ja'alna samaa saqfan mahfuzan gis nga mahfuz protection boobu moom mooy la ceinture de Van Allen effectivement benn couche la boo xam ni dafa ëmb suuf si jant bi daf ñuy sànni ay particules chargées jant bi dafay def li ñuy wax ay injection de masse coronale ay sursaut dafay fettax comme ci na laax booy baxal ñu mu daan tëf noonu am lu ci génne benn tàngaay parce que tàngaay bi nekk ci suufu cin la mooy am tendance bëgg a génn moo tax noonu lay génne dana tëf jant bi it ci noyau ba tàngaay wa fa nekk day bëgg a remonter à la surface di génn moo tax partie bi gën a sedd ci jant bi li mooy la photosphère mooy la partie visible du soleil mooy li ngay gis ci jant bi 6500 degrés Celsius 6500 degrés 6500 degrés boo fa sànni woon weñ gi day seey nekk parce que weñ boo ko yóbbu à 3700 degrés mu évaporé weñ boo ko baxalee ba mu egg 3700 degrés mu ngeer boo ko yóbboo 2500 degrés mu nekk liquide ndox weñ boo ko yóbboo 3700 degrés mu ngeer 3000 te jant bi fi gën a sedd 6500 degrés la waaye fi gën a tàng ci jant bi muy noyau bi fi nga xam ne fa la fusion thermonucléaire di amee foofu 15 millions de degrés
15 millions de degrés doomu aadama mënu ko dégg mënu ko entendre parce que weñ nga xam ni moo gën a tàng weñ gu dem ba nekk xal ba xonq 2000 degrés la 2500 degrés mu nekk ndox koo xalaatoo tàngaay boobu rek nit mënu ko wax tudd boo demee 3700 degrés mu faf tàng ba ngeer mu ma lay wax nag 15 millions de degrés ak ay pression yu incroyable maanaam benn tànc yu ñuy tànc foofu pression ya fa nekk dafa jéggi day war noonu la jant bi di tàkkee suuf si par agglomération muy lëmës poussière yi doon taxawaalu foofu ci kawam di leen lëmës ba nekk suuf yàlla ñëw daal di ci indi ndox ñu ni waa ndox mi moom fu mu jógee ba nekk ci suuf si géej gi dex yi fu mu jógee nan la ko ci yàlla indee scientifique yi ñu daal normalement géej gi fi mu war a jógee mooy ci asamaan si la war a jógee parce que gis nañ ne am na ay xeer yu nekk sur la ceinture d'astéroïdes xeer yooyu dafa am glace bu ci gelé ay glace la loolu la ceinture d'astéroïdes moom moo séparé le système solaire interne et le système solaire externe xam nga jant bi dafa am lu ñuy wax système solaire mooy jant bi dafay nekk ci centre bi di tourner sur elle-même moom jant bi suuf si ak yeneen suuf yi di ko tawaaf ci seen càmmoñ dañuy koy tawaaf di ko daw di wër jant bi di dellu siwaat loolu mooy 365 jours yi ñu nga naan 1 an at mooy suuf si bu déparé fii daw wër jant bi ba dellu siwaat ci point initial am la ñuy tuddee 366 jours waaye du suuf si du moom dong mooy tawaaf jant bi am na yeneen i suuf yu koy tawaaf am na ba bu ko féete kanam bu ko gën a jege jant bi bu ñuy wax Mercure mooy tawaaf moo gën a jege jant bi digganteem ak jant bi 50 millions de kilomètres am bi ci topp bu ñuy wax Vénus mi ngi à peine à 100 millions de kilomètres ñun ñu ñëw topp ci la Terre ñun suñu suuf ñëw topp muy suuf bi ñuy dund muy àddina bi muy la Terre moo ci topp mi nekk à 150 millions de kilomètres mais après Mars moo ci topp Mars mi ngi nekk pratiquement à 200 millions de kilomètres ak jant bi léegi nag foofu la planète tellurique yi yam maanaam planète yi nga xam ne suuf la boo fa demee da nga fay fekk suuf di dox ci kaw suuf yi fi ko féete ginnaaw yooyu ay planète gazeuse la loolu ñuy wax le système solaire externe léegi nag diggante boobu dafa am benn ceinture d'astéroïdes bu fa nekk maanaam ay xeer yu wër noonu dafa mel yàlla daf ko def ba pare ñàkk ko ak ay xeer ñett soo ko defal nag beneen système solaire boobu loolu moo ñuy protéger ci xeer yu bare ba du dal ci kaw suuf si bokk na ci li ñuy protéger ba tax xeer yu bare du dal ci kaw suuf si amit beneen planète bu mag boobu ñuy wax Jupiter rëyaayam mooy sunu bouclier bi ñuy protéger ba tax xeer yi jóge ci asamaan si bu ñëwee du dal ci kaw suuf si Jupiter moo koy sànniwaat mu dem yoonam bu ñëwee ba jub ñi rek comme moom attraction gravitationnelle am dafa forte soit da koy xëcc ci kawam wala mu propulser ko mu sànni ko bu defee xeer bi jaar na le xeer boobu xam ne bu ñëwoon bu daloon ci kaw suuf si àddina bi day tukki ndax ay xeer la yu yoo xam ne ay kilomètres yi lañuy mesurer ci rëy ci guddaay ak rëyaay bu ne woon tell ci kaw suuf si àddina bi dara dootu fi des ñëpp ay dee ba jeex donc yàlla utal ñu benn bouclier bu ñuy protéger ci loolu muy ñu ne nag xeer yi glace gi ndox mi géej gi forcément ci xeer yooyu la jóge parce que xeer yooyu dafa am ndox bu ciy gelé ñu ne bu ñëwee di daanu ci kaw suuf si mooy seey di seey ba nekk les océans ñu dem xool gis ni ndox mooma ak ndox mi bokkul ndax ndox moom ay eau lourde la c'est l'isotope de l'hydrogène eau lourde ndox boobu ak ndox bi bokkul am ci ñoom ñu ne daal ni ñu yaakaar ne est-ce que kon ndox mi ballewul ci biir suuf si effectivement yàlla moom wax ni leen ndox mi ci biir suuf si laa ko génnee ma yéen a antum ashaddu xalqan ami samaa'u bannaaha rafaa samkaha fa sawa waxtasha laylaha wa axraja duhaa wal arda ba'da zaalika xam nga foofu nag am na benn contraste bu ci am parce que dafay faral di am ñuy wax ni yàlla suuf si la njëkk a bind wala asamaan si la njëkk a bind dafa am foo xam ne boo demee da ngay fekk yàlla ni la man maa bind asamaan après bind suuf nga dem foo xam ne da ngay yàlla ni la maa bind suuf si ba pare indi asamaan si defar ko nga ni waaw contradiction lay doon xam nga foofu loolu la jëkkal a antum ashaddu xalqan ammi samaa'u bannaha
rafaa samkaha fa sawa waxtasha layla waxtasha duwaa wal arda baxda zalika ginnaaw loolu nag laa soo ko defar suuf mais boo demee ci sourate Fussilat foofu da lay wax ni la suuf si laa njëkk a defar loolu mooy problème bi ma yéen atakfuruna lazina xalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluuna lahu andaadan zalika rabbul alamin wa jaxala fiha rawaasi min fawqiha wa baraka fiha wa qadara fiha aqwaataha sawa'an lisaa'ilin summa stawaa ila sama fa hiya duxaanun gis nga ma soog a wëlbatiku jublu ci asamaan fekk boobu ay saxaar la ay niir xaala laxaa ma wax moo ko suuf yëpp ñëw leen wuyu si ma cig nangu wala cig bañ xaalata atay naa taahina ñu wax si ni kon wuyu si nañ la cig nangu fa xadaa hunna mu soog ko def sabxa samaawaati juróom-ñaari asamaan fa aw xaa mu xamal fii kulli samaayin ci bépp asamaan am raxaa mbiram rôlam kon loolu daf lay jaaxal parce que effectivement juróom-ñaari asamaan yooyu mooy juróom-ñaari couches yi nga xam ñoo ëmb suuf si waaye juróomi asamaan yële muy wax nag yooyu mooy yi jiitu parce que asamaan mooy rek espace asama mooy espace rek vide la nekkul ni boo demoon ba ci asamaan si da ngay jàpp ci asamaan si ni téye ko mu mel ni bâche ngay xëcc wala mu mel ni perméable boo demee doo fekk dara mooy espace rek asbaab vide rek la ay asbaab la rek ay vide la rek te univers bi nee naa la lépp vide la lépp vide la tuuti moo fi nekk ci boo jëlee biddéew yi fi nekk yëpp yi ngay gis ci asamaan si ak planète yi ci àddina bi yëpp nga boole ko lu tekkiwul dara la ci biir alam bi mooy 3% la ciy représenté mi ngi mel ni jumaa ji rek benn bërigo rek ci biir jumaa ji bërigo bi mooy biddéew yëpp ak suuf yëpp ak gaz yi li ngay xam yëpp di ko gis lépp